asalaamaaleykum bu fekkee gan nga ci seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te nga bësaale cloche bi pour nga bañ a raté benn ci vidéo yi ñu dugal. mais mënut a ñàkk yooyu neel neef rek neef gi moom lu la si neex waxal ndax loolu neef lay. waaw mooy neef rek waaw. waaw mais léegi yow ba nga lu tax kilifa gi wax la loolu nga ne fa ñu ko ñëwaat ci ay góob. waaw comme ça ndaw si xam nga buy doog a am doom. xam nga asset bi wéeragul yow kilifa gi wax na la li mu lay wax ba pare. waaw nee na may wax si neef gi neef damay bañ mu neef maam képp ku am doom bañ ëmbaat te sa doom firut xam nga doom boo xisee ëmb doo ko mënatee nàmpal ndax meew moom mënatu koo jël da nga koy mujj jël yóbbu ko maamam mu nekk fa saa nga koy yónnee ay soow ki buy ak mu doon booy yooyu léegi nag loolu pour nga dakkal ko bu fekkee leer na la wér na rek jëlal fas gi takk bu ñëwee nga ne ko dawal ñëwal mën na saa nekkaat ba booy bi dëgër bay jàng nga toog a tekki fas gi ni ko acco loolu la da ngay jël sa temps moo gën yeneen yi. d'accord te du yàq dara sa wér gi mukk da d'accord ngay gën a am yaram ngaan Assane. hélas ngi ni déet loolu bu ma ci duggoon. déet Assane gën a am yaram ak. yaa ci dugg ay yaram parce que mbirum yaram ak yooyu yëpp ne waxuñu ko ci. ne boo dee lekk ba rek naan man di sëy doo am yaram damay laaj lekk ba rek di naan ba màndi di sëy sam xel dal doo am yaram lu koy ko def amu yaram il faut nga dem hôpital lekk ba rek naan ba màndi sam xel dal ngay sëy bu baax ba pare amoo yaram hélas xam nga Assane yow xamul tax ngay tooñ parce que am na koo xam ne jabaram amul yaram te yooyu yëpp mi ngi koy def te amul yaram nga bëgg ne ko noonu kooku daa kon voilà léegi lan moo tax nga ne fa tegg bi nooy boobaa kii day xam ne jabaram bokk si taille fil la jërëjëf taille fil mais boobaa dana sekk dana kii 78 426 66 77 wala 75 630 50 50